balit bu bari bi nga xamé ni dafa dugg ci bir ndox mi nga xamé ni salté na lol xéñ way tamit andak wéñ yi nga xamé ni ño ci biw ni gis na ni dal lolou mom moy li nga xamé ni mom la ni gis ci fi nga xamé ni mom mo di ci marché bu téñ ci génna ci nonu nak ñi nga xamé ni ñom ño di commerçant yi yëkëti sen cadeau ñaxtu lol jëmele ko nak ci ñi nga xamé ni ñom ño di wa mairie bu Saint Louis ñom ñi nga xamé ni ñom ño fi indi nak dépôt bi def ko fi di fi def mbalit bi waa fi ñu ko fi indi moy ñom seen timi bop seen agent yi seen timi bop ñom ñoy ñew di jël seen pouce pouce yi di tonni mbalé di ci mbéd mi ñew diko sorti fi ni en plus kër yi xantene dañu wër marché timit guddigi déta dañu jël seen mbalé diko indi fi ni ñun késs yi lañu bëgg ci bopam ñu jël ko yebul ñuko ci mbéd mi dégal ci ko parce que fi marché la ay marché mbalit ak ay nit mënu ñoo nekk xam nga dañu xanté bëgg sonu nañu nak dañu sonu lañu maire bi jappalé li man na indi febar gis nga ko ni malit mi gis nga ko ni gis nga photo photo yi ni ah ndox ni ni li xam nga na seigne dia li sincèrement li ñawna trop ah ak weñ yi xam nga ak gis nga fi te ñom seen xéer yi ñom ñoo ñew jël ko ni sotti ko ci digg mbéd bi auto mënu dugg kenn mënu dugg ni jaru xam nga ma sa gis nga ko ni mu dé ben place mënu dugg fay ubi parce que gaay yépp daw nañ jën nañ xam nga suñu client yi amatuñu accès ñew dugg ci biir marché bi parce que client yi ku ñew fele ngay yam da nga nan fi dafa xéñ du dugg té franchement lolou metna trop gannaaw ba ci ñu ci bëré ci commerçant yoy yu ñoo bu len nak congé ndax jarlétu ñu benn yoon taxna nak ñom ci seen bop ñuy ñaxtu li nga xamé ni mom la len mairie indil mu doon nak benn danger public bo xamni bu ñu deful ndank ni ci walu wër gi yaram dina indi jëyë fi nga xamé ni mom mo di ci ndar ba taxna nak ñuy yëkëti seen cadeau di ñaxtu ngir nak ñew jël ci mbalit bi nga xamé ni rafetul benn yoon ci gisina.